Walfadjri rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéene kay. yegg si nañ ci dañ ci dalal Omar Bun Xataab Gueye. mbokk yi boo leen xëyee yër na yéenekaay yi xëyee tey jii da ngay xam ne bu desoon ci taskatu xabaar yi nekkee ci mim réew di Sénégal wala yéenekaay yi Macky Sall mooy doon secrétaire général bu Nations Unies ndaxte tey jii dafa mel ni dañ ko doon réeti ak di ko xalamal yéenekaay bi di Walf Quotidien ne Macky Sall ca Nations Unies fan ko doon xaar ma nga fa jëm ci wàllu ko karange jëm ci àq ak yelleefi doomi aadama waaye te li jëm ci réew yi bokk ci Nations Unies ak alal jën ca war a dugal lépp Macky Sall taxaw na ci Macky Sall cey ma nga ca lañ ca doon xaar ca Nations Unies dëggal na boppam ni ko yéenekaay bi di L'As waxe yoon wa mu xàll kay ngir mën a jiite Nations Unies Macky Sall biral na ci ay kàddu buñ doyloo yéenekaay bi di Le Quotidien mu ne bu dee jiite na ko moom mooy doon secrétaire général Nations Unies boo xam ne day boole di tabax waaye te du jubóole réew yi bokkee ci mbootaayu xeet yi mu ne nag Nations Unies dina fexe ba def fa ay jéego ndaxte ku yokkul da ngaa wàññi ko fas yéene naa yokk mbir mi gën kaa doxal ba jubale ñëpp ci wàllu ko karange te lépp ci nanu ko def bu ne nan ko waxtaanee lay doon. Les Échos ne grand oral bu président Macky Sall démb koy Dakar réussir loxoom ca kaw moom Macky. La Tribune ne Macky kay dalal na xel yi ci àddina wërngal këpp ñëpp jox nañ ko bopp. Point Actu ne Macky Sall kay bu doon ni dañ ko doon xaar ñi koy xaar nanu xaddi ndaxte fan ko doon xaar génn na ci ak ndam. Vox Pop ne Macky Sall ca secrétaire général des Nations Unies démb daal ma nga doon jaayu te daf mel ne jar na. L'Observateur ne discours Macky Sall bi démb bari na ay feem su aane CV kay ba mu fa wane ak jaar-jaaram Macky Sall loolu dalal na xel ci ñi ànd ak moom. L'info ne Macky Sall ma ngay dem te kenn du ko téye ca Nations Unies yéenekaay bi di Sud Quotidien ne ëllëgu Macky Sall kay fan ko fas yéenee jongante mooy ca New York moo tax yéenekaay bi di Le Témoin ne waxtu New York jot na ngir Macky Sall ngir mu jiite Nations Unies noonu la ko yéenekaay yépp xëy tey jii moom kooku di président Macky Sall yéenekaay bi di yor ne balaa ngaa ñand gileem faaw nga jot ca bakkan ba ndaxte kii di président Macky Sall naam bëgg na doon secrétaire général bu Nations Unies waaye ci yan anam ndaxte nag Macky Sall lim fi def mi ngi fi tege ni dege te loolu kenn mënu kaa umpale kenn mënu kaa fàtte moo tax jaayu gii muy jaayu gars yi Serigne Saliou Gueye ne ngir mu jar day jafe ndaxte démbam moo ko nar a dab ndaxte wayam rafetul ci mim réew di Sénégal ginnaaw gëm ŋàbbee mim réew di Sénégal ak ŋàbbin wa ma ko ŋàbboon Macky Sall ca Nations Unies mu doon candidature boo xam ne des na ko méngale ak waajoo xam ne day tëñax-tëñaxi rek bëgg fu mu làqatu ndax njombe yu mu fi jot a def waaye du ngëm-ngëm du bëgg-bëgg bu mu am ngir jiite waaye fu mu làqatu rek lay wër bu nu doyloo gaay yi Serigne Saliou Gueye yi njabootam gi fi bàyyi nag war na leen a gestu rawatina kii di Farba Ngom ak Pape Malick Ndour yéenekaay bii di Les Échos ne ñoom ñaar dinañ taxaw ci kanam ku yoon talaata ji incha allah waaye nag bokkuñu atte bu dee Farba Ngom mi ngi xool na la ciy génnee ginnaaw audience spéciale boo xam ne da ko nar a amal ñu njort ni bu dee am na ca ndam dina génn kaso waaye bu dee Pape Malick Ndour ci kanamu parquet bu deful nànk mën naa wéy di dox ci loxoy yoon ba kaso sax mën ko cee fekk mu mel ne kii di Farba Ngom ak Pape Malick Ndour bu nu doyloo yéenekaay bi di Les Échos bokkuñu atte fukk ak juróom ci ay góor jigéen yeenu jàppoon ca diwaanu Linguère ci ñaar fukk ak ñaar yoo xam ne danoo njort ni ña nga ca mbir moom la yéenekaay bi di Source A yëngal na dëkk boobu la di Linguère ndaxte jolof-jolof ya nekkee ca dëkk ba ñoom met lu na mbir mi moo tax imam na ko noonu chef du quartier na ko noonu ASC ya nekkee ca dëkk ba ak borom dëkk ya na ko noonu nday ji réew bokk moomeel ba di maire ba ñoom ñëpp dajale nañ maire ca mbir ma ndaxte dafa yàqu deru dëkk ba moo tax jug nañ ni mbiri góor jigéen moom dina jeex tàkk ca diwaanu Linguère moo tax nee nañ képp kun déggati wala ñu gis la ca mbir ma dinañ dagg sa lu bon Souleymane Astou Ndaw di taskatu xabaar ba nekk ca Malika TV jàpp nañ ko ci mbiri góor jigéen yi yéenekaay bi di Libération di ñu ko xibaar ne Souleymane Astou Ndaw moom ci fari Dibi Dramé yi la bokkoon ñi bokk ci mbiri saay-saay ya amoon ca mosquée omarienne ca internat ba jàpp nañ leen yéenekaay bi di Libération di ñu ko xibaar ne ab xale bu am ki at ak ñaar la ay waajuram njort ni xale bi am na ñuy yegg ci kawam yeggoog ñu yegg ci kawam ci lañ ko yóbbu ca kër docteur xool ginnaaw xale bu mu yàqu yaxeet ña ko yàq nag nekkoon ca internat ba yéenekaay bi di Libération ne teg nañ leen loxo di leen toppee mbiri viol gin doon wéy di ko defal ci xale boo xam ne dëgëragul mbiri pédophile ak acte contre nature maanaam mbiri góor jigéen lan leen di toppee fan ko doon defee nag moo yéeme mooy ca internat ba nekkee ca mosquée omarienne ka doon encadré xale ya ak ñeent ci ñamu àndal yéenekaay bi di Libération ne teg nañ leen loxo ci jëfin ñaawteef ak caay-caay googule ñu doon amal ca bërëb bu tedd bële ñu naan mosquée omarienne
Pape Alé Niang ak waa RTS coow la jeexagul ba léegi yéenekaay bi di Walf Quotidien ci xëtamu njëg tey ji moo ne taax mu RTS gu mag gii na taax google de ci màbb la jëm ndaxte crise ba am ci RTS foo ko nat rek wees na ko moo tax magi kër ga jug nañu wax ak kilifa yi nekk ci réew di Sénégal ne nañu jug ci RTS ndaxte nag dañoo gis ni liggéeykat ya nekk ci RTS amatuñu benn motivation bari na ci ñoo xam ne dañuy xëy rek waaye liggéey nekkatul seen xel maanaam daal cawarte gi war ci ñoom ngir ñu liggéey nekkatu ca ñu ne nag loolu bu wéyee RTS mën na dem ba lu jëm ci wàllu production ak liggéey bi lu bari gàllankooru maanaam mu dem ba egg ci rien tous les soirs. googu ñu ngi koy jaajëfal Omar Bun Xatab Gueye moo ñu doon dégtal xibaaru yéenekaay incha allah dañ leen ko tollantiwaat ci xibaaru digg bëccëg gi.